alors sa doomu ndey seeti nga ko kaso wala. non. lu tax. mais même Khalifa Sall bu mu nekkoon ci kaso gi je jamais le voir. non du ma ko def. Khalifa Sall balaa may dugg ci kaso gi di ko fa retrouver defoon na 1 mois 1 an et demi. non sentiment le principe la. non du ma wala non dama bëgg a xam. bon ma tontu la dama gëm ne ni foofu du place am du ma ko fa dem. non mais laisse-moi terminer tout de même c'est impossible cette histoire là dama ne du fa place am du ma ko fa dem seeti man su may tëdd kaso man tëdd naa kaso ñetti yoon su ma papa musuma ñëw seeti maa bañ parce que du suma place su ma yaay musuma ñëw seeti ci kaso maa bañ su ma benn doom musuma ñëw seeti ci kaso maa bañ du suma place Khalifa Sall balaa ma koy fekk ci kaso bi mi ngi woon ci kaso bi depuis 1 an et demi waa Rebeuss ak may dégg je n'ai jamais mis mes pieds en prison pour dem seeti Khalifa Sall jamais de la vie ba bés bu may dugg ci kaso bi pour le retrouver en prison je n'irai pas voir mon frère parce que c'est pas sa place c'est tout. d'accord ñu dem Rebeuss dégg naa la fa tey nga demoon seeti sa wëllëre yooyu gis nga leen noo leen gisee ak noo leen fekkee. maa ngi lay jottali sax nuyoo Lat Diop nee na ma nag ma nuyul Pape. nga wax waaw wax na ma ko nee na ma nag ma nuyul Pape gisuma nag Farba wante mu ne ma waxal ma ko que man ak Farba ñu ngi koy gërëm di ko sant ci témoignage am te Dieu seul sait que j'ai pas suivi l'émission wante yóbbante àq la. tout à fait merci. waaw wante gisante naa ak Badara Gadiaga gisante naa ak Assane Diouf gisante naa ak suma rakk Abdou Nguer gisante naa ak Bachir Fofana. ma neexoon sama coobare bopp ci sama xam-xamu bopp ak sama baatina bopp ma xëy suba kenn bañ a yeewu man képp may dox. nit ñi àdduna bépp laax kenn bañ a yeewu man rek may dox. Moustapha Guèye Mara àdduna bépp nga wax wala Sénégal. ma ne su ma neexee monde entier ku yàlla sàkk su ma neexee nga bañ a yeewu man képp may dox ci diggu suuf kenn bañ a yeewu. asalaamaaleykum sama gars yi ziare naa leen bu baax di leen jox seeni yéeguwaay voilà di leen wax ngeen di like vidéo yi bu baax a baax diglu ngeen Laye Sangaré li nga xam ne moom la wax Laye Sangaré nee na ci ay jamono dañ ko laajoon ni ko ndax seeti nga président Ousmane Sonko sa doom ndey quoi mu ne du ko seeti li tax du ko seeti mooy dafa gëm ne Ousmane Sonko fa mu nekk du place am moo tax seetiwu ko mooy kaso bi jamono yi ñu tëjee président Ousmane Sonko mu ne du ko seeti ndax foofu mu nekk du place am Khalifa Sall bi nga xam ne moom la gën a jege Khalifa Sall dugg na ci kaso bi ba génn nee na seetiwu ko parce que dafa gëm ne Khalifa Sall fi mu nekk du place am déglu ngeen bu baax moom nday mbill gi nee na bi mu duggee kaso papam seet siwu ko yaayam seet siwu ko jabaram seet siwu ko ay doomam seet siwuñ ko ndaxte moom moo bañ li tax mu bañ mooy dafa gëm ne fi mu nekk foofu du place am moo tax du nangu ku fa ñëw di ko fa seet si parce que foofu du place am léegi tey démb émission bi mu defaat même fi mu toogoon fa la toogaat mu ne dem na seeti kii Lat Diop dem na seeti Awa Nguer dem na seeti ki nga xam ne moom mooy Badara Gadiaga mooy BFM Gadiaga dem na seeti kii Bachir Fofana voilà moom léegi dem na seeti ji ñooñu ñëpp nee na Farba Ngom la gisul te mu ngi koy yóbbante na ko ab nuyoom xaw ma lu tax gisu ko rek léegi dama leen di laaj léegi yow Ousmane Sonko nee nga fa mu nekk du place am moo tax seet si woo ko Khalifa Sall nee nga fa mu nekkoon du place am moo tax seet si woo ko waaw lu tax nga dem seeti Badara Gadiaga lu tax nga dem seeti Badara Gadiaga lu tax nga dem seeti Bachir Fofana lu tax nga dem seeti ko lu tax nga dem seeti Awa Nguer lu tax nga dem seeti ko lu tax nga dem seeti Lat Diop ci kaso bi lu tax nga dem seeti ñooñu ñépp ci biir kaso bi nga dem seeti leen maanaam yow su ma jàngatee seeti gi nga leen seeti ñooñu nga dem seeti ji woon ñooñu fa nga leen fekk foofu seen place la quoi non nañ waxtaan rek xam nga sénégalais yi dofuñu quoi ñun duñu ay dof ba ngeen bëgg ñoo def ay dof am na loo xam mënuñu koo nangu yow su ma jàkkaarloo woon ak yow di nga ma jox ay explication yu leer xam naa ne fen ak naa féq moom ci système bi ci la maanaam fi la tray ba teen yi gis nga kii boo jàkkaarloo woon ak moom dina wiiri jaari ndaari ba udlum teg sa loxo te da ngay xam ne kii day fen mais xoolal lii
yow naka nga mën a taxawee nga ne doo seet si ay nit ci kaso ndaxte ñooñu fañ nekk du seen place moo tax nga xëy tey dem di seeti ay nit ba noppi génn avoué di wax ne yow yaa dem seeti leen lu tax nga dem seeti leen fañ nekk seen place la moo tax nga seeti leen kon nag yéen ñi nga xam ne yéen la seeti ji woon ba bu ngeen xam ne nag wax dëgg yàlla fi ngeen nekk seen place la waaw moom Barthélémy Dias mii di Laye Sangara wax dëgg yàlla gëm na ne moom fi ngeen nekk seen place la moo tax mu seet si leen léegi nag da ngeen di xool rek yéen ñi nga xam ne yéen a ko doon kaasal wala di ko xeexal wala di ko jàppale ci réseaux sociaux yeeg ci yenn plateau yi tey yéen lañ jàpp tëj ci kaso bi mu ñëw seet si leen parce que fi ngeen nekk seen place la loolu la mais ñun am na loo xam ne mënuñu ko accepter quoi déedéet yow yaay wax di fàtte mais lépp loo ma sa wax mu ngi fii ñu ngi koy bàyyi xel te ñu ngi lay topp di la suivre nag bul yaakaar na ñoo def de ñu ngi lay gis sa waxi daaw jég ak waxi 2011 ak waxi 2009 lépp a ngi fii tege bul yaakaar yow nag mën ngaa topp rythme bi rek di tërërër yi wax daaw teggi sa wax ren wax daaw weddi sa bopp ren mais ñun ñu ngi fi ku nekk xam na ni monsieur le vareur mu ngi fii toog damay détecter yenn mbir yi moo tax da ngeen may bàyyi xel mënut a ñàkk faaw ngeen bàyyi ma xel bu leen toog nii rek yaakaar na ngeen nekk si dëkk bi di wax lu leen neex am na Moussa officiel boo xam mu ngi toog fii mission la ko yàlla jox si TikTok bi ak YouTube bi ak réseaux sociaux yi yëpp mooy yi sa genre gii ma di leen loqati di leen fàttali seen waxi démb yaa waxoon ne doo seet si diw ak diw parce que ñooñu fi nekk du seen place tey yaa demaat seet si ay nit ci kaso bi ça veut dire que ñooñu nga dem seeti ji ñëpp fañ nekk seen place la bu doonu woon seen place doo fa dem ndax yow segam yow yaa accepté wul nit seet si la ci kaso bi parce que fi nga nekk du sa place Khalifa Sall mi nga xam ne moom la ñëpp xamee mu dugg ci kaso ba génn te seeti woo ko ça veut dire que loolu dëgg la ci yow quoi dëgg la ci yow bu dul woon dëgg ci yow même boo seetiwul Ousmane Sonko di nga seeti Khalifa Sall moom jamono yi mu nekk ci kaso bi ndaxte yéen ñaar yow moom la ñëpp xamee kon normalement même lu mu métti bu doon li ngay wax nii du dëgg ci yow da ngay seeti Khalifa Sall mais gëm naa ne dëgg gi mu doon ci yow moo tax nga toog seeti woo ko léegi nag tey nga ñëw dem di seeti ji ay BFM Gadiaga ay Laye Sangara ak kii nu te Lat Diop Awa Nguer nga dem di leen seeti lu tax nga leen seeti man loolu laa bëgg a xam man dama soxla ay explication de vidéo bii nii wax dëgg yàlla dama joxe soxla ay explication te ki ma soxla mu jox ma ay explication moom mooy Laye Sangara mii waaw man Laye Sangara laa bëgg mu taxaw wax ma lu tax mu dem seeti ji ñooñu lan moo tax parce que point d'interrogation la quoi parce que maanaam su ma la jàkkaarloo yow ne la lu tax nga dem seeti leen danga naa ma lan ngay teg sama loxo lan ngay teg sama loxo dañ leen a jaay doole moo tax nga dem seeti leen loolu ngay teg sama loxo Khalifa Sall dañ ko jaayoon doole waa wala déet Khalifa Sall ñëpp xam nañ ne Macky Sall da ko éliminer comme ni mu def ay moromam lan moo taxoon demoo seeti ko parce que dañ ko jaayoon doole Ousmane Sonko lan moo tax biñ ko jàppee demoo seeti ko parce que dañ ko jaayoon doole parce que yow nee nga dañ leen a yow nee nga doo seeti nit foofu parce que foofu du place am léegi nag ñooñu noonu nga demoon seeti ñoom ñooy nagu sarax bi voilà bu dee Lat Diop sax moom ci biir la nekkoon bokkoon na si ñi doon tibb di lekk waaye ñeneen ñi ngi fi lim ñëpp ay nagu sarax lañ ay Basir Fafana ak Awa Nguer ak BFM Gadiaga ñett ñooñu ay nagu sarax lañ ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy compal ñuy wax léegi nag yéen nagu sarax bi moo tax yéen la ñuy seeti ji malheureusement pour vous boo leen génnee ngeen xam ne nag wax dëgg yàlla fa ngeen jógee seen place la xaw ma kañ ngeen fay jógee nag waaye bis boo leen fa jógee na ngeen xam ne fa ngeen nekkoon mooy seen place ndaxte le fait que Laye Sangara ñëw seet si leen mooy que ne yéen fa ngeen nekkoon seen place la def leen seen bopp diine def leen seen bopp yi ay li la ñoom nag ay xale lañ ñu jàppee nag vraiment malheureusement quoi ay gone yu ndaw ngeen jàpp dëgg la ay xale lañ de waaw xale lañ ne ko dëgg yàlla mais am na yoo xam duñ ko fàtte de waaw ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax nag waaw góor l'essentiel daal moom ñi nga seeti woon moom fa nga leen fekk seen place la de waaw comme seen place la nag nañ toog nit ku nekk da ngay toog sa place bay day ànd ak ki bëy bu moytuwul ànd ak cere comme ni ko Youssou Ndour doon waxe
comme nag yow dem nga seeti ji ñooñu génn waxaat ne seeti nga leen seen place nga leen fekk mu jeex tak. dama leen di annoncer benn plateforme bu am solo boo xam ne plateforme bi moom moo nekk nii mu ngi nekk Sonko Nation loolu la tudd maanaam Sonko Nation quoi yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg ay t-shirt yu rafet wala ngeen bëgg ay Lacoste yu rafet wala ngeen bëgg ay pull wala yéen a xam daal loo xamante ne nii bëgg ngeen ko ba ci ay sorte ay kiloot yooyu yëpp yoo xam ne da ngeen koy bëgg ñu defal leen ci seen ay photo moo xam photo Serigne nga bëgg wala photo président Ousmane Sonko yow yaay xool daal boo fa duggee di nga gis mbir yi foofu noonu ci biir plateforme bi muy ay patriotes yoo xam ne nag ñoom ñoo ko moom ndax lii dañ ko tuddee Ousmane Sonko ku nekk xam na ne Sonko mooy Sonko national ñu jël Ousmane Sonko tuddee ko seen plateforme boobu mu ngi nii boo duggee www.sonkonation.com nga dugg ci site bi xool la nga bëgg foofu noonu ay xéewal ay prix yu abordable ay prix yu xéewale nga ko fay amee kon nag dugg leen ci plateforme boobu ngeen xam ne seen mbokk patriote moom plateforme bi ngeen jàppale ko bu baax a baax daw jënd ci affaire yi te boo leen fa duggee di ngeen gis lu leen jaaxal quoi ay mbir yu doy waar dugg leen fa rek ngeen xool di ngeen fa gis ay t-shirt ay Lacoste ay simis et cetera yéen dugg leen daal dugg leen lien bi mooy www.sonkonation.com ngeen dem ngeen vérifier ko ngeen xool ngeen jënd nag waaw ngeen jënd surtout ça voilà. secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne doo ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas gi de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam ne dafa jógoon siirul masoon waaye géej naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi nag ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju cat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqalikook néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu daf lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci biir néegu sëy am Sidi Lamin Baara moo sañ a fat tàmpaŋub